Bassouma Mbare tey dimanche dernier tournoi décisif ñu ngi ci lu décisif, quelque chose qui nous concerne nous tous et qui nous regarde nous tous. J'ai senti l'attente, même ici au niveau de la France. F24, tout le monde attend. Tout le monde attend. On attend quoi au juste? Là, mes amis, je sais que vous serez étonnés, mais je suis là. Votre restaurant, là, je ne préfère pas. J'étais invité dans un restaurant, mais non, je préfère mon restaurant naturel, là, venir boire mon thé avec mes affaires. Ça, c'est restaurant naturel. Parce que Sonko a entamé une grève de la faim. Donc, nous sommes dans d'autres choses. Les gars, Sénégal, Afrique, ñëpp a ngi fii balaa dem ci sujet bi nu Sonko fanaanee démb comme dañu téye Pape Alé Niang pour bañ ngeen yëg léegi maa leen ne man sam bopp maa leen koy jox y a pas problème. moment bi détresse bi mooy mën nañu gagné bu yomb buñ ko gëmee gagné bu facile. Jeunesse boo leen génnoon 6 heures de temps ñu gagné combat bi ñun ñëpp xamoon nañu li ñuy wax. si dialogue jaww ji ana ñu doon wax ñëpp lu ñu wax Sonko du wax ak kenn ça c'est sûr et certain. Sonko du wax ak kenn ak li ñu ko def nii c'est fini c'est fini. ba pare mbaa yëg ngeen ne ñun suñuy président bu ñu ñëw ci sommet bi ñu dem Russie dañu war tàggoo mbaa xam ngeen ne Macky tàggoowul bi muy ñëw tàggoowul France tàggoowul Amérique. te Marème Faye Sall jàpp Sonko si ginnaawam tey la Macky war jël décision si Ousmane Sonko xam nga yéen yaa ngi naan juge moo war jël décision si Ousmane Sonko c'est parce que vous êtes méconnaissable de ce qui se passe tey dimanche nii la Macky war jël décision si Ousmane Sonko tey dimanche. comme patriote wàcc leen xeex tubaab bi ñu ngi xeexle Ousmane Sonko. foog international xeex te international buñ ko xeexlee lii danger bi après ñoom it dañuy am seen droit de veto dañuy am droit wax ci dëkk bi moo tax ma ne leen woon yéen jeunesse bi xeex leen bu leen nangu parti politique xeex bu leen nangu Y'en a marre xeex bi seen xeex la ay code la. yegg si nañu fii ñoom xam nañ ne dañoo fen xam nañ ne li ñu def Sonko nii kenn du ko nangu personne ne va l'accepter personne je vous dis. te yéen boo leen xeexoon même pas 6 heures de temps yëg lu ngeen war a yëg lépp luy nëbbëk luy feeñ. gëm ngeen ne Macky Sall moo bëgg a wax ak Sonko mais Sonko bëggul wax ak Macky Sall. te coup d'état buy am si loolu lay amee. ndax Marème Faye Sall dafa am armée am gendarmerie am police am ne woon naa leen on a 2 états différents problème mu Sonko bi wane na ko. lenn rek ma metti tey xëy woo ma ne ma Macky Sall c'est un imbécile parce que pourquoi xaw ma lan mu dem sommet Russie Afrique bi. kon maanaam ñun Sénégal yëpp nous les 17 millions nous sommes des imbéciles parce que tey suñu président comme bi ñu mbéjee Macron man leen 65 millions français la ñu mbéj tey tubaab bi ma woo tey loolu la ma wax Macky tàggoowul. lu bëri day xew si àdduna ñun duñ ko yëg ndekete lu bëri day xew si àdduna ñun duñ ko yëg. dossier bi juge bu leen ne da koy gàddu teg ko sur la table day fen papam day fen yaayam day fen ke ko xalaatal day fen. juge bu defeere Sonko da ngay fen sa ndey day fen sa baay day fen amu leen kaso boo leen ko def. léegi nag Marème Faye
ak njabootam ñoo nekk ci tiraillement nii ne par force ñoom dinañ ñu défier ñun ndax dëkk bi kenn yënguwul. accident Louga bi doomi xacc yi dem ne concert Castelor yéen ay xaram yéen ay doomaram yéen ñi xam ne Marème Faye day dem di sangu ci ba Lac de Guiers yéen doomaram yow bin du ma tudd sax sa tur man ñenn ñi du ma tudd seen tur ndax xam ngeen bu baax lu muy def xam ngeen bu baax Louga lan moo rey nit ñi. xam ngeen bu baax ne pas jul de rey gars yi Louga xam ngeen bu baax lu ma leen di wax waxantuwuma. président bu tolloo fii Macky Sall mënutul jàpp kenn mystique Macky jeexal na day dem kenn mënutu si dara mënutul def dara lu leen jàpp moo tax moment bi Macky dootul problème bi xam nga lan la ñun ñoo war dem récupérer palais bi pour décharger Macky Sall. palais bi armée mënu ko récupérer population bi ko mun récupérer chaque jour moo wax ko armée mënuñu récupérer palais bi. njabootu Marème Faye Sall ñoo gën a armé ñun ñu fal. homme de troupe yi xam nañ bu baax lu may wax pour lan gisatu leen officier dem devant des hommes de troupe man xam naa bu baax lu may wax li xew armée ak gendarmerie police lu ma leer laay wax sama diggante ak sama borom. officier sañatul dem ci homme de troupe yi wax moo tax ma ne leen ay imbécile de rang à partir de capitaine ñoom ñëpp c'est des bâtards jëm kaw ñoom ñëpp sans exception. mais booy yi ma ñàkk sama nday yéen la jeunesse buñ ci xëppee kaani Yaya Jammeh bi muy jël réew mi il était sergent du woon sax yet na il était sergent du woon sax ab adjudant du woon sax sergent chef. capitaine Traoré magul Burkina gënu fa jàng pour lan ñu jiital ko c'est un jeune qui a compris qui est éveillé loolu laa leen di wax. jikko politiciens yi commencé nañu feeñ ana yeneen politiciens yi ñoom ñëpp nekk ñu di campagne ana Khalifa Sall ana ñeneen ñi ñëwantu ñëpp dañuy ñëw toog seen biir oto def déclaration di duul. déclaration yooyu xam nga lan la ñii ñëw di jege ñëpp si kër góor gi xam nga te pour lan la bu Sonko bokkul yéen 10 personnes yi ngir yàlla bu leen ma gedd faral leen ma bu ma 90 yi voté loolu yéen 10 yi voté leen ma ngir jëmmi Sonko gi ma ñëwoon di supporter kenn gëmu ci Sonko. kenn opposition bi ñoo gën ragal Sonko pouvoir ndax état ragalul Sonko gouvernement ragalatul Sonko c'est une famille ñoo ragal Ousmane Sonko la famille Faye Sall et c'est pas même la famille Sall c'est la famille Faye mixée de Macky Sall avec son fils muy 2 Sall leen Aliou Sall daw na ci daw yu njëkk yi mais Marème Faye ak njabootam moment bi ñoo ñu étouffé moo tax la jeunesse comme Macky Sall nag moo jël décision ci lu muy def ak lu mu dul def te Sonko buggut a wax ak Macky Sall nangut a wax ak moom amul roi du Maroc amul Élysée amul secrétariat américain Sonko nee na leen moom amul lu muy wax ak Macky moom fee la jëm ak moom passation te Macky daa waat ne du def ak moom passation te léegi ci weewu nag liñ naan Macky Sall day bëgg repousser élection yi stabilité li mu tàggoowul dem Russie nii ma ñàkk sama ndey tey bu ñu xeexoon balaa suba si suba Macky Sall ñàkk ndey réew mi yéen a xamul fi àdduna toll ndax Macky day tàggoo te bii pas tàggoowul bu waxee dañuy toj lu bonam bu reyee ñi tubaab toj lu bonam soo waxee ñu ne pour lan ñuy basé wu ci tubaab pour lan du ñu basé wu ci tubaab te ñoom ñu ñuy xeexle fu tubaab sañee sañ xool Macky Sall wax ko dëgg ñun ana suñuy sëriñ ana suñuy imam ana suñuy association gars yi revenons sur terre wàcc jëlee fi Macky Sall balaa ëllëg ñu naan Sonko liggéey ak nag tel multinational Sonko moo ne woon du liggéey ak waa ISEM bi Sonko moo ne woon te ñoo ko dimbali sauvé ko loolu laay bañ loolu rek laay bañ Sonko moo fi ne woon du liggéey ak ISEM bi non bi mu demee élection 2019 da ngeen ko topp voté lu leen ko il a fallu que mu rejoindre ISEM bi mu ko rejoindre ISEM bi ñoo ko naxaat nii coup d'état ko moment bi ci Sonko ci coup d'état la nekk nii de
c'est le seul légitime actuellement c'est lui qui dirige le pays coup d'état lañ ko def ni jël tëj ko moo tax ma ne leen nag yéen nag jeunesse bi coup d'état populaire mu mun am te dootul coup d'état coup de liberté populaire lay doon mooy marche vers le palais li leen Sonko waxoon tey moo yegg si ku nekk fi nga nekk na nga fa xeexee ba mu sap-sap temps boobu ñun dinañu marche dem palais ñi nekk si prison bi daañu génnee seen bopp bett nañ leen certes mais nag vendredi samedi vous avez largement le temps tey dimanche la affaire bi war jeex de léegi coow li daa war jeex tey lu golo xam dina ko bootee doomam comme gendarmerie nag ñoom ñooy njabootu Moussa Fall ak Marème Faye Sall moo tax ma ne leen ba booy gendarme bi gën tuuti bi nekk seen koñ bu wàccee petit camp yi allumé la sotti leen ko essence taal ko d'abord ngeen jàll ci leneen gatsa bi tant que toolu leen foofu Macky Sall pas Macky Sall Marème Faye Sall moom moo ñu jiite ci gatsa bi ndax moom mooy tontu gatsa c'est pas Macky qui répond mais c'est la femme qui répond moo tax affaire bi jaxasoo elle nous donne des réponses non étatiques ay réponses yu dooméram la ñu Marème Faye Sall di jox te neexu ba neexul ñun ñoo déclaré gatsa ñun ñoo ko waroon assumer Ousmane Sonko parce que pacte la ñu signé woon ak moom Kër Massar pacte dafa ne pare ngeen ñu ne pare na mu ne moom joxe na cercueil-am ba pare yéen a ci des yéen ñëpp ne ko waaw pare nañ tey mu ñëw ba tey ñu tëj ko bett na leen certes mais tubaab waru ci dugg bay jéem a sauver Ousmane Sonko. dialogue jaww ji mu ngi continuer de démb ak bërki démb lu ñu def 100 mètres guddi gi ñu fay lépp mu lëndëm crise kenn mënul am dara Moussa Fall déplacé wu ba yegg fa mais amoo chance Ousmane Sonko ne va pas parler avec toi Sonko mu ngi ci lu mu nekk de ñun ñoo nekkul ci lu ñu nekk fañ ko tëj ne ñi bëgg a def ak moom dialogue tête à tête ak bëri wante doo ko tëj ba pare di dialogue ak moom waaye Sonko yaa am fulla man lii laa gëm ci góor jàpp ngeen Pape Alé mais li xew tribunal lañ leen di wax fay nañu lépp fay lamp yëpp kilifa yi déplacé wu ba biir tribunal nag ne dañ koy gisee yaayam recevoirul kenn ku leen ne fanaan ni rëbës mënul nekk fu Pape Alé Niang sañoo ko yóbbu rëbës mu fanaan sañoo fa yóbbu ay journaliste ñoom Babacar Touré nga bëgg a ñëw ne Sonko day fanaan ni rëbës revenez sur terre yéen nag waa rëbës laay waxal daañu xeex de ñun dañuy xeex par force Macky Sall dañuy xeex par force dañuy xeex par force te yéen la jeunesse yéen les hommes de rang yéen les hommes de troupe yéen ñi nekk police yéen ñi nekk armée yéen ñi nekk douane yéen ñi les jeunes de la justice gars yi maa ngi yëg étape par étape amul ku ma woowul étape par étape am na ñoo xam biir APR la ñu bokk ma ñàkk sama ndey ak sama baay bi procureur waxee démb dañ ma ne waaye grand ma leen waaw ñu ne ma non mënul nekk lii bi nga ko waxee ñun gëmuñu ko woon kon xam ngeen ne projet bi ça a été top secret am na ministre yoo xam yëguñu ko je signe je persiste ay ministre du ma joxe seen tour am na ministre yoo xam dañ ma woon ne ma mais grand man leen déedéet wax naa ko ça fait 2 mois bi ñu jógee le 4 avril ba tey laa leen ne dossier bi pare na day ñëw ñu naan ma Adji Sarr faalew ma leen sax ndax man loolu du woon sama objectif dossier bi moo doon sama objectif ak ñoom am na ñu bokk APR laa la wax jege rëkk Macky Sall voilà pour muy clair ñi nekk APR jege Macky Sall yëguñu woon lii pour ñoom ce n'était pas vrai kon nag balay wax waa Pastef ak waa kii wak déedéet dossier bi xam nga nu mu baati ne parce que nee leen dara dootul nëbbu su ma teeloon wax ne Khalifa Sall Barthélémy Dias moo bokk ci dossier bi ba biñ koy waxtaan da goon reetaan di wax chambre prison am Tamba nu mu tàngee ba ñuy toj ba naan non waaye boobu boo fa defee booy bi dina ñam de boo ko fa defee bu génnee dootul wax boobu xam ngeen kañ la le 28 mars ba mu leen naan booy yi duñ def dara le 30 boobu la woon ndax gars yi ñu ngi réunion seen biir
pour sacrifier Ousmane Sonko fàttaliku leen sama live si Kayz of ba laa leen avertiroon mais dem leen ne woon wax bu jotatee dama koy wax pour muy clair mais donc boo ko waxee si jamono boobu duñ la gëm tey jàpp Ousmane Sonko bi tey dafa bett ay ministres yoo xam ne laa la wax Sonko kese la ñu bañoon mais ñoom it Macky Sall kese lañ jege dafa am si gouvernement bi waa APR ñoo xam Marème Faye Sall da leen dégagé bokkuñu tey ñoom ñoo ma woo ne c'est impossible lii nag c'est trop mais am na leneen luñ ma ci wax ñoom waa APR dañ ma ne Macky dañ ko xoj bi ñu yëgee ne dafay négocier ak Sonko gars yi dañ ko xoj bu Macky négocier ak Sonko waa APR dóor ko bal Macky Sall deretam day tuuru ci lii bu tëjee Sonko ñun ñu dóor ko bal kon lii jàmm Macky Sall mooy yéen jeunesse bi ngeen wàcc dem libérer Macky Sall maanaam jëlee ko ci palais bi mu dem yoonam ñu libérer Ousmane Sonko ñu génn ñu jàpp sàcc xaramata Njaay yi réglé ak ñoom suñuy problème ndekete fa la Ousmane Sonko waxee keroog bu mu ne moom du toppee Macky Sall dara ndax dafa am immunité mais Macky Sall mamaay bu ñu xeexee du ñibbi si Sénégal ndax sañul ñibbi si coup d'état yi ngeen gis si adduna yëpp bu ko peuple deful tubaab moo koy nangu Niger seen population jóg na yéen nag jeunesse bi lan laay bañ système bi libéré Sonko laay bañ bu ko système bi libéré ah ëllëg système bi dinañu bokk ci mode de gouvernance am nañ leer de man moom il faut être clair là-dessus il faut être très clair là-dessus xam la lay bañ ëllëg ñu ne Sonko moo ñu waxoon Sonko moo ñëw topp gaaw a système bi déedéet soit on descend sur le terrain on va libérer Sonko dégager Macky sinon ñëpp daañu dugg ci kaso bi moment bi Macky Sall mënut a laal frein jabar jaa ngi accélérer le rythme bi bii gañ bii perte la moment bii gañ bii perte soit dafay jàpp ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom ñëpp nokk leen ci kaso bi rey Ousmane Sonko toog ci dëkk bi def comme Denis Sassou Nguesso maîtriser leen yéen ñëpp ku wax ñu rey la ñu nangu ko soit ñu xeex tubaab ak ñëpp jóg jàpp si ñu dégager Macky Sall armée yëngu na de armée yëngu na carrément complètement même depuis arrestation Sonko bi armée yëngu na carrément gendarmerie am na si officier yoo xam ne mamaay ak groupe bu Marème Faye Sall palais la ñu retranché wu kon xam nga ne ñoom xam nañu lu ñu def ak Sem Gambay Cissé du ma la wax sa classe yi tu les as trop déçus Sem Ga t'as trop déçu tes promos t'as trop déçu Sem Ga ñëpp xam nañ ne t'es gentil ñëpp xam nañ ne t'es un homme ouvert mais un subalterne en tant que général topp si taatu jigéen ba ay Mansour Faye di la andi di la proposer di la imposer si dëkk bi man bi ma yëgee loolu sax man j'étais dépassé que famille Faye Sall ñoo la proposé mais yow waroo woon sax mën nekk Sem Ga ndekete t'as tes anciens dans l'armée lii yëpp nag Ablaye Wade moo ko fi andi le vieux démon de la République nit mënu maa bëgg loo Ablaye Wade mënu ta ne ndax complot Ousmane Sonko bi c'est clair et net bu Sonko bokkee Karim du bokk léegi foog ñu éliminer Sonko pour que bu Khalifa Sall wax naa leen ko sànq ak Bart ba Tambacounda bi ñu programmé pour ñemal ko Sonko Bart nekkoon chambre ba Khalifa Sall bu Sonko bokkee isam bi day dee affaire dafa critique PDS moom Sonko bokk na mooy yàqu nañ yaxeet moo tax Cheikh Abdou Bara Dolly bëgg a daw gaaw maîtriser wax ji naan non nañu dem ci stabilité report du fi am élection avec Sonko ou transition avec les militaires point final mais ça ne sera plus Macky Sall ni APR ni aucun membre de l'APR
di ngeen commencé siisu nag toog ci rajo yeeg télé yëpp naan li ñu def c'est pas normal li ñu def c'est pas normal xam nga ñan ñooy siisu waa kër Macky Sall lay siisu mais du waa kër Marème Faye Sall ndax APR it ñaari bopp la du benn bopp. Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar APR ñaari bopp la. léegi nag Macky Sall du ma leen nëbb de message baa ngi nii ma yor Macky Sall mu ngi waaj a jël décision nii mais tant que jógewul dëkk bi mu nekk amul fitu jël décision ndax li ko fa maam tubaab wax li ko fa gars yi wax yëg na ko mu ngi waaj a jël décision nii mais bañ juge moo koy accepter décision am kenn. jeunesse bettoon nañ leen depuis démb on va tout placer tey nee ngeen dañ leen xërëm noo seen poobar ak xorom bi fu leen neex sotti leen ko mais ñu nit la ñu defoon Ziguinchor ba mu ñëw ñun xam nañ fi ñuy jaar gars yi yàlla baax na bëgg a xeex bañ xeex. Macky maam tubaab da ko ne mu bàyyi waa ji mu ñibbi këram dossier bi ñu suul ko Marème Faye du ko def soyez clair et net boo leen buggee nag deretu Macky Sall des ci réew mi ñun la génn leen xeex. xeex moo yore réew. tubaab xam ngeen kañ la tubaab moom Sénégal le 25 octobre 1886 la tubaab doog a moom Sénégal bi ñu reyee Lat Joor ba noppi gars yi génn leen xeex. Afrique de l'Ouest ay Sénégal Mali Burkina yooyu yëpp tubaab il a fallu ko mu rey Lat Joor pour moom ko tey ngeen bëgg tey li nar a yàq Afrique su ñun la jaar génn leen xeex. ngir yàlla génn leen xeex xam nañu lu ñuy wax nous sommes au bout moment yi tunnel bi jege nañ ko tey Sonko déclenché na grève de la faim moom mu ngi xeexal boppam ñun ngir yàlla génn leen xeex. moom fi mu tëdd il ne va recevoir personne génn leen xeex. génn leen xeex muñ man du ma toog ci internet mukk joxeeti stratégie ndax man samay stratégie c'est clair et net Sonko sim bés bu tëbee xeex bi réglé. Macky Sall wàcc système bi dootu fi yëg ba faw balaa France di réagir nag di def coup d'état teg fi ay homam ñun nañ leen xeex teg fi suñuy homme sinon y aura coup d'état sur coup d'état maa ngi waxaat. yéen les jeunes officiers là waxoon naa leen ko de vos pères officiers là c'est des fils de pute à partir de capitaine jëm kaw wax naa leen ko c'est des fils de pute kooku moom je signe de père-fils y a pas homme de tenue y a pas. yéen nag les jeunes là fi ngeen toll kenn du wax lépp ci vidéo lépp ça ne concerne pas les vidéos mais bés bu tëkk bi tàkkee li ngeen war def noonu officiers yi na seen deret rendi les morts sont déjà là on n'a qu'à les exécuter ne les tuez pas on les exécute exécution mooy loo xam da ngeen koy filmer jeunesse bi gis mu doon une leçon mënuñu chaque fois ñuy rey population bi bu beneen nguur di falu ñu ne baale nañ dem na loolu c'est le système loolu la Sonko di bañ négocier. tribunal nag pour lañ ñu bàyyi ko fa waxtaan Sonko recevoirul kenn ndax kenn du ko tëj ba pare di wax ak moom il ne le fera pas. téléphone am biñ ko joxoon pour mu wax seeg xaw ma du ma wax kooku gis ngeen dafa profité yónnee gaaw message Facebook nunguwaat nañ téléphone bi ñoo xam. dañ ko joxoon xaw ma kan moo ko woo Sonko gën leen muus wuy lu dóor message am Facebook moo tax ñoom ñëpp jommeeti nañ ci message yu Sonko bi. grève de la faim ci prison adduna bépp da ngeen tëj Pape Alé Niang lu xewti tribunal ma jox leen ko. fay leen lu leen neex ku fa neex na dem Sonko il ne va recevoir personne si c'est pas ses avocats. la jeunesse tey la tey mu jeex avant suba midi tey ngeen nelaw suba ngeen nelaw ba Macky Sall wàcc si Sénégal. jabaram jox ko confiance mu sacrifier Sonko te buñ sacrifier Sonko yéen ñëppay ñàkk ndax Pastef ak projet anti-islam bi la ñuy sacrifier. Guy Marius Sagna ne sera jamais candidat Tahirou Sarr ne sera jamais candidat Juge Dème ne sera jamais candidat waa PUR moom comme yéen ñooñu duñ nekk candidat yéen moom jaru sax ngeen di wax
xam naa lu may wax ISEM bi kompalo nañ seen biir ku ñu financé ak ñeneen ñu financé ñu war a dem campagne ñëpp ñu ngi commencé di def seen invitation yi ñii di def seen i panel yeeg ñii di dem ci télé yi mais ñi si bokkul commencé nañ leen effacé te looloo dul yoon yéen a war teg seen i candidat pas ISEM du ñu tegal seen i candidat réveillez-vous tant qu'il est encore temps li ma leen di wax xam naa ko de moment bi nouvelle yi ñuy jot nii xam nañ ne ñun bu ñu xeexoon 6 heures de temps gagné xeex bi pour la ñu la loon woon na xeex bi gaaw voilà dafa génn kër gi te tàggoowul comme Sénégal France ko moom Macky Sall tàggoowul moment bi pression bu muy subir ginnaaw yàlla moom doo nga ko xam pression bi Macky Sall di subir depuis vendredi mu ngi bëgg a dee saaga ndey yaa ngi koy dukkee fépp ndax tubaab di négocier ak yow yëfu naa fekk la def dem di tontul France te France yónniw ko ce petit impérialiste de merde là qui s'appelle Macky Sall moment yi il fait la honte de l'Afrique dem leen ci ay vidéo yëpp man j'ai même honte surtout tey bi ma tubaab bi woowe ne ma kii imbécile la dama mujjee tàkk kaw ne ko non mu ne ma yow koy défendre Macky wala Sonko mu ne ko déedéet Russie il est parti au nom de tous les Sénégalais mais il a été lâche doomi xaram bi mu doon il nous a ridiculisé jeunesse yéen a ci descend moment bi xoola wuré ba dem na kën combat bi mat na maîtriser nañu armée maîtriser nañu gendarmerie yéen nag boo leen génnee pompé 6 heures de temps liggéey bi mat boo leen pompé wul nag ba waa ji ñibbi see confiance caaf xam waa ji moment bi perte na ba pare sacrifier leen ko mu jeex bii gañ bii perte la kenn amatul looy ñàkk fu mu toll nii ñun patriote kenn amatul looy ñàkk bu ñu dem élection ça ne sera pas Pastef fay dem mais ça sera les patriotes patriotes yeeg Pastef bokkuñu c'est diamétralement opposé entre patriotes yeeg Pastef yéen nag waa France foog ma wax ak yéen France Gomis demain lundi man personnellement dëgg neex yàlla laaj leen fi may joobee dama sacrifier sama job temps yëpp joobutuma ndax combat bi dëgg rek a neex yàlla mais suba xanaa Sonko du fanaan prison ñetti fan yi ñun waa France ngeen nekk F24 nekk di messagente seen portable yi da ngeen ma message ndeyam ba sama portable bi fees mais duñu dem consulat tojal ndeyam Gomis politique bi yéen les jeunes patriotes yéen jeunes yi nekk fii France gëm projet bi xam nga ñun ñëpp ñu ngi daje te ñun ñëpp kenn bokkul Pastef waaw wala déet tey si ngoon nii am nañu rencontre léegi fii ci scène bi maa ngi 13e am nañu rencontre léegi fii ci scène bi man chaque jour maa ngi 13e arrondissement fii ko ma fi fekk da ngay ñàkk ñun nañu former suñu affaire boo xam ne dootul parti politique on s'en fout des partis politiques on s'en fout des partis politiques yéen la jeunesse là je vous convoque bu leen xaar F24 organisé bu leen xaar kenn organisé nañ ko def niñ ko daan defee jóg demar rajaxe ñëwaat ceene kooku dem démb Amérique dem interroger Khalifa Sall ëpp ñu fulla ëpp leen fulla Gomis buñ dajee léegi on s'organise encore génn ay F24 ak ay Yewwi Askan Wi man on sort de tout parce que gis naa ne politique ne va rien régler la politique ne peut rien régler seule la résistance va régler ces problèmes là mais la politique ne peut rien régler donc les jeunes défendez-vous et soyez prêts ne comptez pas sur les politiques ni sur les politiciens Sonko n'est pas politicien descendez sur le terrain donnez-nous 15% on vous donne les 85%. On vous demandait plus de 60%, maintenant on vous demande que 15% ou 10%, on vous donne le reste. Billahi, wallahi, tallahi. Si vous descendez 15%, on vous donne le reste. Billahi, wallahi, tallahi. Bon, nous avons bala 6 heures de temps, dès que nous avons Macky Sall. Armée jël réew mi ñu organiser waat réew mi jël sàcc yi nokk ci kaso bi. C'est plus simple ndax Marème Faye Sall moomuñu maire Oumou Diallo moomuñu tey moom du mën a saaga ndax yëfi famille la mais moomuñu ku ay astafurlah.